salaamaaleykum wa rahmatullah mbokku seen YouTube mbekku téléspectateur di leen nuyu di leen ziar te di amaat ak yéen daje bi leen joxoon ci suñu émission pencum Thiénaba seen YouTube bi di Xamne TV ñëwaat suñu plateau bi nga xam ne daan nañ ko soxali di ci ànd ak sama ñaari grand yi nga xam ne ku leen xool am nañu yëg xam ne dalal naa ay kàngam di ci ànd kenn ki nga xam ne moom mooy le grand philosophe mu jokkan di ci dalal tamit bëgg rasul ñu gën koo xam si Modou Bey kon du ñu def dara lu dul bàyyi suñu grand le grand philosophe mu nuyoo l'apprenti nuyoo ñi nga xam ne ñoom ñoo koy seetaan. l'apprenti philosophe waaw salaamaaleykum mbokki spectateurs yi ñi bëggee ñëpp ñi bëggee chaîne pencum Thiénaba leen ziar bu baax a baax di am ci yéen kontaante tamit ci bàyyi xel bi ngeen bàyyi xel tamit ci chaîne bi macha allah yéen ko tax a jóg ñoo ko moom mu ko defee Oustaz Ale ñu ngi lay nuyu tamit di la jaajëfal bu baax a baax di am kontaante ak mbégte tamit ci dalal bi ngeen ñu dalal tey dañ ci am kontaante bu baax a baax parce que yow suñu grand nga tamit waaw da nga nekk suñu grand baax tamit donc peut-être nag jëm ko maintenir ko wala équilibré ko nag de sorte xam naa ne xëy na sax xam-xam bi joteegul foofu mais nag dañ koy jéem rek tenir incha allah jëm ko tenir rek waaw ñoo ko dégg noonu ñoom ñoo baax rek ñu jàll si ki nga xam ne moom mooy bëgg rasul Modou. waaw salaamaaleykum mbokki internet yi ñuy suivre Xamne TV précisément émission pencum Thiénaba di leen jaajëfal di rafetlu seen taxawaay ci télé bi di jaajëfal tamit Oustaz Ale mi nga xam ne mooy initiateur bi mu nekk loo xam ni lu am solo la macha allah ñu ngi leen di jaajëfal di la jaajëfal aussi tamit ci invitation bi macha allah nga bëgg ñu waxtaanee thème boo xam ni macha allah dafa laal fépp surtout ñun jeunes yi macha allah nekk na thème boo xam ni moom tuuti nañ sax ci aborder ko waaye naqari gim ñun naqari moo tax vraiment ñu ñëw pour wane ci suñ participation ak yi ci demee noonu di nuyu sama mbokk mi le philosophe Modou Kane incha allah di nuyu suñ caméraman bi Pape Ale Bey macha allah di nuyu képp kuy suivre Xamne TV rek macha allah. incha allah mbokk yi ñoo ko déggandoo du ñu def dara lu dul dugg suñu thème bi suñ ko waxee ku nekk dana yuqeeluwaat xam ne laal nañ point bu am solo war see jàkkaarloo ay naataango ñoo xam ne dañoo bàyyi seen yitte yëpp pour ñëw décortiquer ko su ne la crise des valeurs ku nekk xelam dana am fu mu dem mu nekk thème bu sensible ku nekk naan thème bi naka lañ ko war a mën a décortiquer ba nit ñi jëlee ci lu ne mais du ma leen wax dara dama leen di bàyyi ak sama gars yi le grand philosophe naka nga gisee thème bi lan mooy crise. waaw Oustaz Ale waaw maa ngi am mbégte ak kontaante ci thème bi comme ni ngeen ko souligné rek dafa am solo parce que bu ñu waxee société dafa am loo xam ne moo koy réglementé day reposer ci ay principes ci ay valeurs yoo xam ni mooy tax ba nga xam ne daal nit ki duñ la jàjji duñ la jàjji yaa ngi jaar nga fi nga war a jaar waaw li nga xam ne mooy say valeur mooy ay mœurs xam nga te valeur comme li nga xam ne bu nee na crise de valeur mooy perte en quelque sorte mooy yi nga xam ne am na yu fi doon def yoo xam ne daan na fi am ñu ko daan doxalee noo xam ne doxalee tuñ ko maanaam nouvelle génération. oui gisatuñ ko daal. waaw gisatuñ ko am na doxalin soppeeku na doxalin daal soppeeku na. waaw ci loolu nag incha allah xam naa ni luñ ci xamal ko si néew. dinañ ko jéem a partager ko. waxtaan ko man teeg sama nawle sama xarit. di ndaw mu rasul. moom tamit mu am ñu ci avancé. bu mu ñëwee ñu door a mën a yéeg. doog a développé daal. incha allah waaw comme ni ko sunu naataango bi waxee sunu mbokk. waaw. mu nekk thème bu am solo la crise des valeurs kon yaakaar naa du ñàkk di nga am looñ si mën a jàngat avant ñu dugg si question yi thème boobu noo ko mën a jàngatee. waaw comme ni ko sama naataango waxee Modou Kane soo déggee crise mooy am na lu xew d'abord suñu nee valeur fii ci sunum réew Sénégal dafa am loo xam ni moom la ñu xamee valeur boo ko déggee mooy loo xam ni danga koy def am ci nawteef ci sa société ñu naw la ci xemeem la ci léegi nag valeur yooyu noonu nga xam ne suñu société
suñu mag ñi bàyyi woon nañ ko fi ñoo ko fi fondé woon bàyyi ko fi léegi nag on a noté que valeur yooyu dañ commencé di disparaître ci suñu société bi surtout ñun ndaw ñi léegi nag fànn yu bari dañuy mën a justifier crise des valeurs boobu noonu soo jëlee ci lu mel ni internet bi xew léegi nga jël ci lu mel ni cinéma bi bari na ci fànn yoo xam ne mën nañ ci aborder thème bi ay chantage lu ne ci fànn bu ne boo ko jël rek dafa nekk lu yaatu loo xam ne ñu toll nii fépp impact bi fépp mën naa ni fépp la ma lay bàyyi rek nga doxal yaa Modou Kane waaw incha allah ñu comme ni ko décortiquer mu nekk lu am solo ndax dafa laal presque ay pàcc léegi du ñu def dara lu dul suñu première question Modou waaw mu jëm ci wàll wi nga xam ne da ngay xool ne jamono ji danoo toll ci mondialisation léegi àdduna bi dafa mel ne genre village planétaire waaw absolument léegi ñun naka lañ mën a def maam ba moytandiku maam perte suñuy valeur daal ci ban jàngat nga am ci kii boobu daal comme ni ñu gars yi nar a mondial yi xam nga waaw ak noo ko mën a décortiquer waaw Oustaz Alé maa ngi rafetlu question bi am na solo bu baax a baax maanaam xam nga évolution société des fois évolution bi daf ci impacté quoi ci évolution actuellement xam nga rek ak l'avancée de la technologie et tout boo xoolee monde bi man le monde est devenu un village planétaire léegi mën nga yar sa doom yar sa njaboot ba mu normal yaa ngi dégg nga jël ko teg ko sa néeg mu toog pour mu dëgg la tëj nga ko ci biir néeg bi mais néeg bi mu nekk moo gën a garaaw parce que moo gën a large parce qu'il a la possibilité de se faire voir et de voir ce qui était caché c'est-à-dire que yow le fait que nga am sa téléphone dugg sa néeg rek déjà yow yaa ngi ci benn monde parce que le monde comment dirais-je le monde virtuel xam nga c'est-à-dire léegi nag ci yooyu noonu ci copie bi foofu la xale yi ci loolu la ñuy copier ci bari nag te loolu nag genre réseaux sociaux yooyu mu yàq na ci jikko yi lu bari te valeur boo koy wax jikko bi mooy base bi nga mën a xàmmee le juste le bien le beau le rafet xam nga ñun dañoo amoon sax manière de parler parce que maanaam même booy wax sax dafa am valeur noo war a mën a waxee loolu lépp nag dafa bokkoon ci valeur léegi loolu nag pour ñun xale yi ñun ndaw ñi pour ñu loolu ñu bañ cee sànq il faut la ñu am ay repères nag moo ne ay guide boo amee ay mag ñu la yàlla baaxee nga am ñoo xam ne dañ leen di déglu parce que ñun ñàkk ñu ay modèle parce que ñun tamit ñàkk ñu ay modèle ay borom baax la ay dëkku sëriñ leen ne xam nga ay nitu diine leen macha allah kon am nañ ay royukaay ñoo xam ne bu ñu ci jaaree luñ bëgg dina ko am mais tamit à un certain âge tamit yow nit yi dangaa war a xam na foofu boo fa toog dangaa war a xam fi nga bokk ba nga xam ne fëkk du la neex a yóbbaale parce que tamit nit mën nga yar sa doom ba màgg ba toll benn diggante mais il suffit tout simplement mu génn des va et des vient parce que léegi nit ñi toogutul jamono bi day yëngu nit ñi dañuy dox di dem di ñëw demlante bi léegi nag foo laa tamit yow am na foo xam ne boo fa tollee yow yaay xam fi nga bokk xam ki nga doon ba nga xam ne këf fëkk du la yóbbu waaw léegi nag côté boobu moom loolu laa ci jàngat daal comme wàllu danga laal lu am solo comme da ngay gis sax maa mën na la bañ a téye di la not naa la doo génn tëj la si genre néeg bu ndaw te nee nga néeg boobu moo gën a sensible moo gën a danger li ko waral mooy téléphone bi surtout technologie bi ak genre yooyu noonu waale gis sa fi mu toll nii daa mel ni gars yi gëm-gëm bi ñu gën a am mooy que ne nit mënta dund sans téléphone lay bi ñu teg maa ngi jàng mënumaa jàng sans yor téléphone ndax dama ciy kii waale kon ban méthode ban yoon lañ mën a jaar ba jéem a éliminer loolu maam téléphone yeeg genre bu te xam nga ne xale yi moom fi mu ne nii ñu toll pour jàng ni ñu nekk ñi moom koo si wax moom pour muy jàng moom sans mu yor téléphone moom mooy rey nga ko waaw mooy rey nga ko waaw loolu waaw loolu tamit problème la boo xam ne tamit dañ ci jéem a dugg ay solution parce que tamit téléphone léegi la xew xar ngaa ni bees yi léegi la xew bu njëkk ba amul woon te nit ñi dañ daan jàng macha allah di développé di dem te boobu la kara gën a am parce que léegi boo xoolee impact yi bari na solo parce que léegi ma toog fi léegi li may bëgg a jàng mën naa ko ci am information li xew léegi nga am ko dëgg la boo bëgg def say recherche mën na la ko faciliter mais nag impact yi muy joué négativement moo parce que jikko yi ci bari ci téléphone yi la yàqoo yu ci bari daal léegi nag loolu moom maytandiku bi nag moom Oustaz moom pour maytandiku téléphone bi moom di yomb actuellement waaw appareil yi jamono ji ni mu toll xam nga parce que jamono ju ne ak ni muy doxee fu mu toll nii jamono ji ni muy doxee moom ndaw ñi kay li leen war a wax mooy
ñu yar leen ban def un bon usage de leur appareil de leur téléphone portable. quel bon conseil usage bi nag mooy que ni boo yoree sa téléphone nekkul ni kat lépp lu ma jot nii rek dama war a vilipender rek appliqué yàlla quoi waaw mais tamit ngay soit ngay faire une analyse des informations reçues yaa ngi dégg parce que internet te gis nga maanaam nit tamit ay valeur nit ku ne ay valeur am na am quoi am na loo xam ne soo ko defee tamit da nga koy détruire da nga koy yàq te yow tamit des fois yow tu te fais même salir ton propre image sans le savoir parce que yow le fait que téléphone parce que téléphone yow mënoo ci xam ni 100% mais mën nga am idée xam ne kii c'est tel genre de personne xam nga léegi loolu nag maanaam parce que nit ku ne ci li ngay doon rek moom ngay incarner quoi en quelque sorte moo tax léegi nag bu ko defee dañuy ñaaxaat ndaw ñi nga xam ne sama bopp laay ñaaxaat di ñaaxaat ñëpp waaw pour ñi nga xam ne ñooy utiliser téléphone portable yi tamit ñu ci bàyyi xel di xam seeni valeur tamit te di ci def tamit bon usage daal di maytandiku yenn yi daal voilà ba pare tamit di copier lu baax am na loo xam ne jërul di copier am na loo xam ne jërul di copier parce que société bu ne dafa am lu nga xam ne am na loo xam ne ci ba diini ñun gëmuñu loolu tey boo demee feneen loolu lañ gëm léegi ñun suñuy ndaw li nga xam ne moom lañ gëm ñoom nañ ko téye mu jàpp te kenn bañ ko xeeb daal ko yóbbu waaw mu nekk conseil yu am solo mooy que ne ñu def attention si lu jëm si wàllu technologie muy téléphone ak yeneen ak yeneen ndax jamono ji ñu toll la mën a yàq moo ëpp foofu la mën a defar ndax danoo jël tollu jamono joo xam ne dafante la ak copier sama waaye def na lii xaaral ma jaar fii pour am la mu am ku si deful attention rek da nga suuxat kon ñu jàll si ki nga xam ne moom mooy bëgg rasul ñu koy wax Modou sunu question bi ma la bëgg a laaj mooy que jamono ji ak jamono ju njëkk yaakaar naa wax nga ko sa biir wax mooy sunu mag ñu njëkk ña jamono jooju nga xam ne maam éducation bi nga xam ne amoon nañ ko daan ko éduquer seeni njaboot ak jamono ji ñu toll maam danoo amatul ay mag ñu ñu yar wala la nouvelle génération bi ñoom ñoo naqaree yar wala nu mu fa demee noonu. jërëjëf sëñ Allé ci laaj bi sama naataango Modou Kane sànq wax na ni téléphone yi nekk nañ tamit source boo xam ne li war a crise des valeurs bi tamit ñoom ñoo ko gën a aggravé mais tamit téléphone yi dëgg la soo xoolee technologie progrès la dafa nekk loo xam ne dañ ko war di jëfandikoo ci anam ba gën a baaxee dafa nekk loo xam ne aussi lépp a ngi ci comme ni ma ko waxee village planétaire beneen monde virtuel boo xam ne mun nañu indilaat nii ci suñu dund ñun surtout nouvelle génération bi mais pour ñu moytu yenn musiba yi am ci internet ak ci téléphone loolu ci yar yi la ci yari nii la premièrement ci kër yi yaay yi ak baay yi war nañ yaree seen doom de telle sorte que danañ xàmmee lu baax xàmmee lu bon ba ëllëg si biir fu ñu génnee wala fu ñu nekkee seen téléphone di suivre yeneen culture soo xoolee tubaab bi ñoom à travers l' internet application yu bari yaa ngi gis télé bi yëpp da ciy jaay seen culture société bu ne moom day jàpp ne man sama culture moo gën ci culture soo xoolee influence bi am ci internet yi réseaux sociaux yi loolu la ñoom dañuy jaay seen culture pourquoi pas ñun suñ culture suñ valeur yi ñu am ñun Sénégalais ñu préserver ko ban complexe la ñuy am di dem di jéggaani feneen di jël culture yi jàmm loolu li ko waral mooy ñàkk yar bi ci kër gi base ci kër yi la yaay yi ak papa yi war nañ encadrer seen doom yi de telle sorte que buñ génnee que ça soit ñu gis leen ak ñu bañ leen a gis lañ leen yare ci loolu la ñuy dëggu ci loolu la ñuy sukkandiku ci loolu la ñuy dundee ba fëkk du leen yóbbu boo xoolee ana benn professeur docteur Massamba Gueye yaa ngi koy si nee na moom dafa xool ci tubaab bi dictionnaire tubaab bi nee na baatu jomb la fa gis jomb boo xoolee ñun suñu société rek jomb loo kii ñun loolu war nga koo jomb googu nag soo xoolee moo denc ci suñu société soo gisee bad buzz yi ngay gis nii sexe bi yooyu yëpp jomb moo amatul suñu société léegi nit yow suñ toogee nii di waxtaanee ma ne yow Allé Modou Kane man suñu ma def loo xam ne fi mu toll nii ma ciy xeeb mais une fois que ñenn ci jeunes yi buñ làqatoo seen ginnaaw téléphone rek di wane seen vie et seen intimité te loolu c'est anormal nit ku conscient sax nit ku conscient wurte jël sa vie nga di ko vilipender comme si que yow bàyyi ma nga wala doo dee comprendre quoi. dagguma la ci biir kii boobu dafa am kii boo xam ne faaw nga xaw ma ko leeral ndax
sooy xool mooy naan am na si ñoom suñ wéetee maam comme ni ñuy wanee seen vie ndax fam jëm xam nañ ko léegi daa mel ne loolu moo créé genre chantage ndax tey soo ko defee koo xam ne am na lu mu soxla si yow léegi nga nekk ci téléphone bi appel vidéo wala tey mu lay ndax ba nga envoyé ko say vidéo yoo xam ne yàlla nañ ci yàlla musal tey ngeen xaw a am benam problème léegi la lay wax chantage mooy ñëw soriwul su ma juumul yaa ngi koy siiwul mooy Miss bi nga xam ne amoon na problème fan yii yaa naa yéen a ngi topp actualité ndax nee na am na ministre boo xam ne moom moo ko tëddee ba ëmbal ko léegi waxuñu tur ministre bi waa léegi Miss boobu noonu maam nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew mi ak tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy wane affiche yu Sénégal tey ñoom lañ gën a favoriser muy Miss yi yow maam toor boobu ñan lañ ko mën a sànni mu nekk genre chantage boobu day am ci kaw toor boobu ñu ko mën a sànni ñen la mooy suñ autorité politique yi ndax ñoom ñoo war a nekk autorité régalienne boo xam ni ñoom lépp lu am ci société bi loo xam ni luy yàq suñuy valeur la ak loo xam ni day ñëwee suñuy valeur ñoom ñoo ci war a jug taxaw ci taxawaay boo xam ni loolu du am mais boo xoolee léegi li ci ëpp ñu koy gën a approfondir mooy suñ autorité politique yi on se dit la vérité ndax ñoom vraiment ñoom ñoo war a di à chaque fois ñuy veiller ci suñ maanaam ci jëfi yi jeunes yi def à travers l'internet ak lépp loo xam ni day jëmale kanam jeunesse ndax li benn adage mu ngi wax ni wax ma say ndaw ma wax la sa réew ëllëg nu muy mel dëgg la léegi nag ñoom am nañ ci part de responsabilité bu mag soo xoolee chantage boobu nga wax gis nga ànd boo gis tàggalikoo nga ci ginnaaw même ay marié jëkkër ak jabar yoo xam ne dañ leen mayee ci faratas yàlla sunnas Muhammad mën nañ dem ba un bon jour tàggalikoo am léegi nag su fekkee yow simple far kese surtout jigéen ñi yow mu lay manigancé ba fexe ba découvrir sa vie privée une fois que tàggaloo am kooku su fekkee nit ku bon la yow tu seras indépendant yow da ngay dépendre wu ci moom à chaque fois lu mu la wax moom ngay def su fekkee mu ngi say vidéo sa vie privée à chaque fois mën na ko vilipender ci internet bi. adduna bi jaam ngay doon genre jaam ngay doon de doo indépendant moo tax surtout jigéen ñi dañu war a muus yow xam ne surtout la vie matérialiste ñoom moom la ñuy incarner surtout suñ jigéen ñi léegi. waaw jeunes dañ matérialiste de telle sorte que benn simple iPhone wala benn simple 5000 francs nit fexe ba découvrir sa loo xam ne yow sa intimité fas dafa nekk loo xam ne lu sacré la dañ ko war a téye ci yow kese la yam ak xanaa en dehors boo demee ba nekk marié yaa sa jëkkër kese mais en tant que simple far simple copain denn ci àdduna waruñoo jaral ñuy vilipender suñu vie privée léegi nag par des responsabilités boobu suñ autorité yi am nañ ci wàll suñu yaay yi ak suñu papa yi tamit am nañ ci wàll li ma wax sànq gis nga sa doom am na noo koy yare fëkk du ko yóbbu soo xoolee société yi ci biir dëkk yi tamit comme Thiénaba exemple laay jël Thiénaba soo xoolee Sénégal exception la ci dëkk yi ndax fexe suñu kilifa yi fexe nañ fi ba instaurer fi ay règles yoo xam ne jeune bi gis na nit en général am na loo xam ne soo koy dund miin la rek tàmm la ñun fii ne doomu Thiénaba ak lu mu génn doomu Thiénaba bu yaroo Thiénaba màggee Thiénaba du xam luy tux du xam cigarette du xam lu bon loolu nag ci li ñu instauré règle li ñu fi instauré ci dëkk bi la di ko doxal fi mu doon Thiénaba kenn doo dégg ko fi tux wax ju bon jëf ju bon doomu Thiénaba loolu yàlla dimbale ne ko mu mucc léegi loolu nag règle yooyu noonu su fekkoon dafa maase ci réew mi yëpp ñi ko war a jiite nag mooy état suñ autorité fexe ba wut ay règle yoo xam ne dañuy censurer internet bi fexe ba yenn image yu bon yi nga xam day jógee bitim réew yeneen culture yoo xam ne mën nga wut ak suñuy valeur ñu fexe ba wut ci ay barrage yoo xam ne suñuy ndaw duñ ci am accès ndax internet boo xoolee boo xasee dugg ça y est liberté bi ñu am ci internet ñun surtout Sénégal yi moo ëpp liberté bi dafa ëpp saa soo nekkee sa téléphone yow yaay choisir li gars yi wax nag yaay choisir lu la neex ngay xool léegi su fekkee nekk nga koo xam ne yow enraciné woo yow amoo yar boo xam ne yar bu dëgër la boo xam ne yow fi doon li ne sa bopp yow daal
yow amoo laytaay bu dëgër yow fukk da lay yóbbaale moo waral bad buzz yi ngay dégg nii sex tape yi jomb gi lépp dafa dem jomb amatul ci suñ biir ñu dañoo war di jomb à chaque fois jomb baatu jomb ndaw lu ne surtout Sénégal bu ne dafa war a nekk ci boppam jomb naa ko maam daf ko muy sa affiche jomb naa ko rus naa ko ndax sooy xool muul sa waaye dafa wax lu am solo ndax mooy naan war na sunu ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk sunu réew mi muy état war nañ ñoo dimbali li nga xam ne day jugee bitim réew comme genre ñaawteef yooyu ñu moytuñ ko mu dugg ndax fan yii dama dégg benn waay kàngam na si réew mi muy expliqué mu ne waxuma góor jigéen ñu lewal ko de mais suñ ko dindee rek sunu koom-koom parce que yi daan jugee ci biti yu bëri yi daan signé day dagg kon mënuñoo bañ a am ak relation ñële foofu lu ma la dagg si naa ne malheureusement capitalisme bi mu amee alhamdulilah capitalisme malheureusement bi mu amee mu soo xoolee yu ci bari loolu capitalisme la naissance du capitalisme moo ko waral ndax lan xoolatuñ qualité quantité rek capitalisme moom lu muy prôné mooy la quantité mais qualité xoolatuñ ko yow da ngay xool ni yow waaw la richesse du profit seulement yow xoolatu loo xam ne dana yàq say valeur da nga perdre say valeur dignité boobu dootoo ko am xoolal soo xoolee tubaab yi léegi li ñu imposé léegi presque ñoom am na benn français bu wax mu ne aucun pays n'a un ami ñoom seen i intérêt rek la ñuy xool lu ñu la imposé fi mu toll nii surtout suñu système éducatif lu ñu la imposé fi mu toll nii yow financement bu ñu la jox am na lu ñuy séntu ëllëg am na lu ñu ciy séntu loo xam ne ñoom seen i gain lay doon te xoolal problème bi gën a am ñun fi mu toll nii soo xoolee suñu système de développement yi suñu nguur yi tëral ni ay horizon 2035 yii nii yëpp soo xoolee dañ xaw a exclure culture te culture moo nekk benn moyen boo xam ne moo mën a defar ab société effectivement ñun liñ gën a manqué mooy des projets de société un projet de société maanaam yow mooy man société bii laa bëgg a am ëllëg nan laay def ba am soo xoolee loolu rarement la ko suñu nguur gi di planifier yaa ngi dégg boo xoolee su réew yu mel ni ay Chine ay Japon boo xoolee auparavant ñoom ak Afrique ñoo yemoon presque niveau de développement dafa sori Rwanda mais li ñu lan la ñu rawee dañ am ay projet de société rek oui ñoom dañ ne suñu société bii nii lañ bëgg mu mel pour mu mel ne fii la ñuy jaare ko ci kër yi jaare ko ci école yi pourquoi pas ñu def ko ñun te ñu am ay références yoo xam ne pas mal de références ci Sénégal suñ kilifa diine yii man borom Touba Seydi Hadji Malick Cheikhou Thiénaba Baye Niass et cetera ñu wane fi ay bon exemple yoo xam ne ku ci appuyé wu da ngay yéen mu ndox yëpp. xam naa ko am na si yoon soo si duggee moom sa xolay mujjee ci mais maam sant yàlla daal ban amee ñi nga xam ne moo tax parfois dama ko wax naan sooy xool sous région bi maam dëkk yi nga xam ne ñooñu xaw a wóor ñun li leen xaw a tane malgré que mbonteeg ñaawteef gi am na Sénégal mais tey nañ sant yàlla sunu kilifa diine yi ndax dangay xool dëkk yi nga xam ne tàkk yi bëri na man beneen damay sant yàlla damay xoolaat sunu kilifa diine yi dama naan lawlaahum yaani su du woon ñoom tey fan lañ jëm kon ñun sant yàlla la am na ñaawte xeex yooyu dégg seeneen dëkk yi coow li am fii maam dem ba dëkk bi pauvre bi muy pauvre kooku tey danoo amul yaakaar naa ñi nekk seen ginnaaw moo tax xama sax am na lu ma ba ne kii kay ñooñ naan suñu xoolee ba quitté affaire de góor jigéen yeeg yooyu mais mënu fee law mënul dem ba am fi doole mais maanaam ñi koy wax ay kili man sooy xool ki ko wax man ko dama koy bégee man dama koy siiwu di ko xool bu baax a baax a baax mais ñooñ nga xam ne ñoom ay bon réponse ay bon exemple lañ si réew mi tey ñoom ñuy génnee genre kàddu yooyu ñooñu nan nga leen mën a du daal waaw Oustaz Alé maa ngi rafetlu bu baax a baax question boobu parce que dafa touché tamit centre thème bi même maintenant di problème parce que boo waxee crise de problème boo ñëwee dugg tamit ci homosexualité muy loo xam ni ñun xamewuñu ko société sénégalaise parce que loolu tamit ay valeur la boobu parce que loolu moom contre nature la en quelque sorte waaw contre nature léegi loolu nag ñun bu ñu demee ba ñu ko parce que néeg moom booy dugg rek dangaa war a jaar la fan ci buntu ba
ba te ñun nag Sénégalais boo nee Sénégalais société sénégalaise dëgg la nag Sénégal est divisé en plusieurs groupes. yaa ngi dégg société bu ci nekk ak ay valeurs yi muy incarné ak yu mu gëm mais boo nee société sénégalaise rek kooku moom jeex na le pays ngay wax le pays léegi le pays nag moom léegi boo bëggee am say yenn stratégie wala say yenn valeur wala say yenn affaire yoo bëgg a def promotion il faut nga jaar sa jaarukaay muy kan muy suñu autorité suñu chef d'état yaa ngi dégg léegi nag ci biir loolu ñun fii nag moom leen rek la mooy que ni promotion bi boo ko bëggee def da ngay ñëw waxtaan ak chef d'état ngay ñëw jëm ko proposé yaa ngi dégg mu légaliser ko mais Sénégal si jëmul boppam fii dafa am ay valeur ñun dafa am ay valeurs yoo xam ne dañu cay yar ñu màggee ko suñu maam yi doon ko protéger ba fii te loolu du nangu kenn di ñu ko yàqal yaa ngi dégg te loolu nag bokk na ci homosexualité bii parce que tey président bu ko neexoon tey loolu moom dañ koy daal di criminaliser mu dakk kenn dootu ko wax mais nag gis nga loolu lépp dafa am lu koy waral comme naan des fois ku la abali gën rek maanaam nit boo yaakaarul boo gëmul sa bopp wóoluwoo sa bopp tamit yaakaar ni yow kee moo lay may wala kee moo la manal ba tax lu mu la proposé nga nangu day daal di yéeme waaw mais foofu tamit moom comme jeunesse bi quoi parce que lépp jeunesse bi la waaw côté boobu parce que bu ñu wax ay homosexualité yaakaar naa ay âge de 70 ans 80 ans ñuy bokkuñ yaa ngi dégg loolu boo xoolee léegi jeunesse bi la ñuy jël yaa ngi dégg léegi nag bu ñu jëlee jeunesse bi nag y a une façon de les manipuler parce que tamit affaire yi ñoom seen lépp daanaka ci xaalis la tegu maanaam tey boo jógee nga dugg ci benn lobby boo xam ne sa waay comprendre doo ko xamoo waaw mooy waral ñu fëkk la nag dugal la foo xam ne yow da ngay dem ba ci biir naan su ma yëgoon waaw loolu nag moom il faut nga xam fi nga bokk ba pare waaw xam ni nag comme sama waa ji mu sëriñ sànq ndaw mu rasul mu ni jomb si boppam léegi gars yi dañ koo xamatu ko waaw te léegi jomb dafa am solo nit dangay wax mu ne non loolu jomb naa ko def maanaam man sama kii comment dire sama ni ma ko mën a waxee daal mooy que ni sama ngor permettre ma ko quoi voilà noonu la fa demee sama dignité muy moom ma def nii xam naa loo xam ne yow moo xam yooyu yëpp suñuy valeur la ngor ci kersa suñuy dignité yooyu yëpp suñuy dignité la moo tax ma ne suñuy valeur autant pour moi waaw moo tax comme li nga wax loolu rek jomb naa ko def ndax sama ngor mayu ma ko sama ngor mayu ma ko voilà mooy que ne thème bi lañ ci boole moo bëri gis nga maanaam doguma la mais nit koo gis muy dem nii rek nit koo gis si nag laa wax parce que nit moom si lépp ci moom na nga ko jëmbat te yow booy def en tant que individu da ngaa nekk porteur de culture gis nga ndaw mi tey bu génnee porteur de culture d'un récit de personnalité parce que am na loolu suuxat ci moom def ko ci moom gis nga tiini tey c'est-à-dire est un échantillon de la société thiénaboise yaa ngi dégg on ne s'assure pas kii maanaam dafa nekk un porteur de culture de récit de personnalité am na yoo xam ne dañ koo suuxat ci moom jëmbat ko ci moom yaa ngi dégg léegi nag bu màggee moom tamit ci loolu noonu incha allah rabbi moom lay produire ci loolu la lay màggal léegi nag lépp nag base bi nag lan mooy éducation base bi mooy kan éducation nag xoolal du question que ni damay ñëw nii rek waaw jàng ak yooyu mais da ngay jàng nga xàmmee distinction avec précision ngay def waaw boo xàmmee voilà boobaa di nga maytandi ko parce que boo xamul xàmmee woo di nga bëgg a def lu baax far def lu bon effectivement waaw moo tax da ngay xàmmee door a mën a xam bu baax a baax say valeur xam fi nga bokk xam li nga doon nga mën koo protéger bu baax a baax parce que les valeurs sont sacrées tamit valeurs sont très sacrées gis nga man li ma gëm bëgg ko non man du ma nangu kenn duma ko li ma gëmul gëmuma ko waaw ce qui est valable peut-être à une autre société garaaw mais fii li ma gëm nii dama koy protéger moom laay dund parce que samay valeur la quoi waaw les valeurs moom on doit les protéger di fàttali rek waxoon naa ko si thème Baye Dame bi passé Oustaz Baye Dame di ko nuyu bu baax jàng ba ne ar te amoo éducation kooku jërul ngay wax foo taxawee wax ñu xeeb la mooy que wax dëgg fa yàlla thème bi am na solo xam naa du ñu def dara xam naa suñu réalisateur du ñàkk moom may bëgg a dóor sax ndax temps baax ñuy noonu léegi xam naa du ñu def dara lu dem suñu dernière question ñu bokk ko sax pour mën a not temps bi ku ci nekk dama la fekk ci activité nga may ma ko ndax temps yombul du ñu def dara lu dul bàyyi la nga xool yan advice yan conseil nga ñuy bàyyi ak ñi nga xam ne ñoo lay seetaan surtout nouvelle génération bi ñi nga xam ne ñoom ñoo pël bees ñun ñii ñëpp ñoo si bopp yam ban conseil nga ñu mën a bàyyi di ci boole tamit di leen xamal nag yéen ñuy seetaan ñaar ñii nii wala sax ñun ñeent ñii ñëpp sax laay wax ñoo ngi bokk ci nekk élément ne G66 ñooñu ñëpp may wax boo xam ne conseil yoo xam ne da nga leen koy bàyyee ibbi leen seen noppi nag diiruñ yéen waa G66 yéen ñu tax a jug nag waaw Oustaz Alé waaw macha allah ñu ngi rafetlu bu baax a baax sa taxawaay am na solo trop sax parce que yii moom ñun ndaw ñi yi leen soxla ñun ñëpp sax dañ ciy jariñu bu baax
waaw comme conseil nag yi ñu ci am yoo xam ne mën nañ ko séddoo suñu mbokk yi suñu xarit yi suñu nawle yi mooy lan daal moom fu man dëkk di nekk rek buñ fàtte suñu bopp waaw parce que fàtte sa bopp des fois mooy waral réer mais boo fàttewul sa bopp rek xam fi nga bokk xam li nga doon yaakaar naa pour détachement pour lu la jëlee si li nga bokk du yomb quoi léegi nag bu loolu weesoo tamit ñuy gën di maanaam ñuy bàyyi xel daal ñuy bàyyi xel suñu société ak suñu éducation ak suñuy valeur à tout moment nañu protéger suñuy valeur xam nga di maanaam di xool li nga xam ne daal moo dëppoo suñu doxalinu société ñuy fonctionner noonu dëgg la nag génn bi bari na dem beeg dikk bi bari na mais képp fu waay man di ne nga war a xam ni kat man fi ma bokk dafa am nu ñuy doxee te dafa am lu ñu fa jëmbat waaye te man ci yooyu laa war a màgg waaw boo dëgg dem beeg dikk bi bari na quoi mais bu mu tax tamit bu mu soppi lu bari quoi waaw parce que léegi génn bee tax ñu ci bëree bëri léegi rootee to ndax dëgg la comme maa ngi dégg sànq nga wax G66 xam nga G66 benn génération la boo xam ne yàlla moo leen boole mais gis nga collectivité bi bëriwul daje bi yombul góor bi bëriwul des fois la ñuy déggante nii léegi kenn ku ci nekk nag yar bu am ci war a am ci yow amee ci yow yaa ngi dégg éducation de base mooy li ngay wax xam nga éducation moom éducation de base dafa am solo waaw mooy yarinu gaale boo xam ne yow macha allah loolu nag bu dajee si ay nit booloo bu soobee yàlla bu yàlla dimbalee rek leen bëgg mën nañ ko am incha allah mu nekk ay advice yu am solo ñu bàyyi si xel waaw muy ñëpp nag bàyyiwuma kenn waxuma waa Thiénaba kese sax jëm si waa Dakar ak ñëpp yéen ñi may suivre kon Modou ñu bàyyi la nga jox say advice yi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan waaw surtout waa G66 bi nga xam ne fa ngay yeewu dëgg la seen aale waaw boo xoolee G76 boobu nga wax sànq seen aale nekk na groupe boo xam ni ndawi Thiénaba ñoo ko formé ñoom tamit dañu nekk groupe boo xam ni soo xoolee suñuy valeur ñun seen li bokk ci valeur sénégalaise ñoom G76 bokk na ci ñu koy dundal ndax bokk na ci suñuy valeur mooy jàppalante bokk na ci suñuy valeur mooy booloo bokk na ci suñuy valeur mooy di diisoo te boo xoolee G76 moom loolu mooy base am nekk na groupe boo xam ni à chaque fois ñu ngi jàppalante ku xewle sa morom ñëw financièrement moralement lépp macha allah loolu nag boo xoolee ci man conseil bi may gën a jox rek mooy maanaam pour ñu moytu yi xewlee surtout yi bees yi am ci suñ société bi yoo xam ni bokkul ci ñun yu ci mel ni homosexualité ak ay bad buzz comme ni ko anglais yi di waxee ay sex tape yoo xam ni ku am kuy jomb moom waroo ko def képp kuy ndaw Thiénaba moom tiituma leen ci loolu ndawi Thiénaba man tiituma leen ci loolu ñeneen ñi kay laay wax ñi nga xam ni amuñ yenn base yi ci base éducative ñooñu lay tiital surtout télé-réalité bii nga xam ni chaque jour lañuy wan loo xam ni c'est diamétralement opposé avec la réalité yaa ngi dégg ñoom li ñuy man mooy jaay seeni série pour dunal seeni post kese mais ñun ñu koy suivre ñun ñu koy consommer ñooy xaalu li baax ak li moom méngoog suñuy valeur ñu jël ko li bon ñu sànni ko mais lu lépp lu ñuy consommer ci télé bii wala internet bii lépp a baax man loolu laay lancé appel boobu laay lancé mooy képp ku tiim sa téléphone nga gis lu baax ak lu bon jëlal li méngoog say valeur bàyyi la nga xam ni bokkul ci yow boo ko defee da nga noppal sa bopp noppal say bopp macha allah jërëjëf mu nekk conseil bu am solo conseil yu am solo sax laa ndax thème buñ jël question buñ laaj rek dañ siy jëlee du dul jeex yaakaar naa su doon pànnante fii tamit day mujjee fees ba ñuy wëri leneen sant yàlla la muccal sa bopp muccal doomi jàmbur lu baax la du ma ne sama bopp laay muccal sama yoon nekkul ci keneen da ngay muccalee sa rakk wala sa mag wala sa famille fexe ko muccal ñeneen comme conseil yi nga xam ne bàyyi nañ ko kon nekkul que ne seen kër kase lañ jëm wala ñu dëkk Thiénaba kase képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Sénégal ak foo manti nekk te suñ jëlee sa carte d'identité ñu ne sénégalais nga advice yi si nga bokk mbokk yi du leen wax dara lu dul bàyyi leen ñu continuer ko fa ñuy wax seen YouTube bi di Xam Ne TV di profité di nuyu suñu naataango yoo xam ne ñoom lañ toogaloon ak képp koo xam ne bàyyi na bëtam ak xolam ak xelam di ñu suivre di ñu bégee di leen sant bu baax a baax di profité di nuyu suñu yaay jooju Dial Fall nga xam ne thème bii ñu tegoon amoon na si kii bu baax sax di ko nuyu bu baax a baax moom tamit oui di nuyu tamit Habib Niass ak Habib Seck mi nga xam ne ñoom tamit samay entourage la bàyyiwuma kenn su ma limee juum yéen ñëpp maa ngi leen di jox ñaari loxo
di leen sukkal di profité di nuyu suñu sëriñ bi nga xam ne mooy Baye Assane Seck yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam ak mbooleem képp koo xam ne kilifa diine nga ak ñi nekk seen ginnaaw mbokk yi jam leen foofu seen baaraam ba incha allah dimanche prochain wasalaamualeykum wa rahmatullah.